Papa Ngagne Ndiaye Ousmane Sonko dawuñu ci dara jawuñu ci yota loolu laa bëgg ngeen def ko seen bopp yaa Barthélémy Dias mi fa toogoon ci plateau bi dawuñu ci sala yaay ndeer ci Ousmane Sonko fekkewuñu nag Mamadou Dia fekkewuñu ba kii Diop Mazoum Diop fekkewuñu keneen ak keneen mais Ousmane Sonko bi dañ koo fekkee te lu muy laaj dafa bari muy lii Naby Vision fayuñu joxuñu xaalis mayuñu dara ñun conviction la ñuy waxee moom la ñuy demee patriote yi ci réseaux sociaux yëpp Ousmane Sonko fayu leen ku ci nekk nag yaa ngi suturlawu bu dee sombi bu amul suukar la sax sa kër yaa ngi koy naan joxatuma lan baxalu keccax lan la woote man maa def impôt domaine 15 ans te musuma sàcc dërëm ku gis ma sàcc dërëm na ko jénnee te ko ci table bi nguur gi amul lu mu ko jénneel kaay leen ñu liggéey jubanti mënuñu koo fay système bi di ko xeex parce que da ngeen xam ni Sonko arrangé wu leen te système bi xeet yëpp a ci nekk muy journaliste ak lépp a ci ne yéen ci ngeen bokk deretu askan bi ngeen di dundee nga ne Ousmane Sonko lay wax ngay waxal dañ ci jénnee bàyyi ñun bañuñu ko attaqué ces élections parce que moo jiite bu defulee lu dul yoon ci liggéey bi ngeen jénn ne ko xee li nga def du yoon mais vie privée di ko attaqué di ko saaga bàyyi la li ngeen ne leen ci jénnee bàyyi attaqué leen ko ci liggéey premier ministre lu muy liggéey jàmm ne ñooy mais Ousmane Sonko nii yow bu dee nit nga ngay journaliste bu renommé du góor di géer di journaliste boo xamante ne bu normal di nga toog di défendre Abdou Nguer li Abdou Nguer di wax ko Badara Gadiaga lu muy wax ko Assane Diouf lu muy wax ko man bu ma toogee di défendre Ousmane Sonko lu Ousmane Sonko di wax yëpp dama koy wax lu Abdou Nguer di wax ko li ñeneen ni ñu tëj kaso li ñuy wax ko li ñuy def ko bokk ci système bee tax day défendre yooyu parce que yow lu nga mënul a wax ñooñu ñoo la koy waxal. naa ma leen nuyoo ñoo ngi leen di siyaare donc gars yi nag Pape Ngagne wax na li ko naqari 72 heures yi de wax nañu ko de di ko naqari nag moom lenn la mooy lenn rek nañu wax ak moom te kécc ci bàyyi moom loolu la wax Pape Ngagne nag wax dëgg yàlla nag xam nga ni loolu daa mënta ne li tax mënta nekk nag mooy yow da ngaa fàtte ni Sonko mii nga doon waxal wax ju ñaaw ji dafay am ay doom. Naby Vision am fi ay rakk am fi ay mag am fi ay lu ne ba ci taalibe am na ko fi te mu wax la li gën a naqari nag li gën a métti ci 72 heures mooy yow ñu bëree laaloo seen papa laaloo seen yaay laaloo seen mag laaloo seen rakk seen sëriñ nga laal bul fàtte ni Ousmane Sonko dafa am ci réew mi ay taalibe yu ko déggal yoo xam te ne si fu mu dewee ñu xaroo fa te taalibe gën a foor sa gëm nag yow ñooñu ñëpp nga teggi dem laal seen i rakk laal seen taalibe laal seen sëriñ laal seen baay laal seen mag ñii seen rakk ñu wëlbatiku sa kaw nag ay bomb ak ay lacrymogène nag donc nag mun cee këccëg bàyyi loolu mbanta ne problème bi daal lenn la pour mu nekk gagnant booy tuddit Ousmane Sonko dee ko waxal lu baax soo ko munut nga noppi lii la de ndax ñenn ñi seen baay la ñenn ñi seen rakk ñenn ñi seen mag ñenn ñi seen sëriñ kon nag yow foo dugg ci Ousmane Sonko rek xamal ni laal nga am na koo laal ci côté gi te doo ci bàyyi xel pour jàmm am daal ñu bañ tuddati bàyyi bañ tuddati nday bu tuddati Sonko waaw ndax am na fi doom am fi lépp boo bëggee am jàmm defal sa débat tuddal ci moom lu baax boo ko xamul noppi boo ko yàqee ñun nag duñ dem ci yow dana la yàq jéggi la romb say bàyyi xamal leen ni kat ñoo ngi fi. patriote yi 72 heures bi ngeen dooroon Pape Ngagne Ndiaye lëfe leen ko sa waa jënd na galaas barke Allah ji Fàllu Mbàkke lu ngeen def daal xam naa ne moo gën lu ngeen defut ànd ak yéen ñàkk ànd ak yéen wóorul de loolu ñu naan ami gone gën a abbi gone waxi wolof njaay la de lu wér keng la de
sa waay yaru na jënd na galaas rek la na loolu ñu ne gone bu réewee da nga koy nettali loolal baayam waaye daal noonu ngeen def sa waay dañu la doon ngeen jéggi fi dem ca baayam xew bi man barkeelu ma si de dama ko bàyyi ak booy indien yi rek ki ma si gën a rey moom sa waay moom mu ne lum ñuul bëgg naa lu mu xees tamit bëgg naa ndaga bu ma keppee bu kenn àtte xawma lan bu ma yëllax niko wuy ndaga yabaate ngeen nag xam naa ñi sant Njaay de moom war nañu dem def collectif pelante Ablaye Njaay Faatu Njaay Ana Njaay Mbarka Njaay papay sa waay mii tamit ñëwaat fi dóoral leen Ndaga Njaay lii du yoon Naby Vision. waaye ñi ngi jéggulu de ba beneen yoon rek sa waay de jënd na galaas nee na fi mu nekk day tëddee njaaxaanaay loolu lañ bëgg de ñu daal suñ waaj ji lañ am ko weg daal ñu weg la wax yi nañ ci génne bàyyi. bàyyil sunu bàyyi ñu bàyyi sa bàyyi. ba ne possible une heure de temps kuñ ko téye si internet bii waxuma la leeral waaye jooy sax mën nga ko def. loolu kese la. kuñ fi téye 30 minutes nga génn leeral. kuy dóor moo mën koy saaga. ñu ko yemale ci suñu biir. tàggalaal sunu bàyyi Ousmane. parce que bu ñu demee ci bàyyi yi du baax. boo jàppee ne bu ñu demee ci bàyyi yi du baax. nañ continuer ñun de ni chaud ni froid. rassurez-vous le premier ministre Ousmane Sonko rassurez-vous yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak moom. ñun ban rassuré woo daa yàgg de. fii ci groupe Futurs Médias kenn du ko fi xeex. xanaa xeexati bu seeni pexe juboon Sonko ak Diomaye duñ falu. bis boo fi nekkoon ñu koy xeex ma génn fi. maanaam y a des choses yoo xam day xew ci kër nga teg ci sa bët de waaye yëguma ko quoi. dama koy rassurer davantage soxla nañu débat bi soxla nañ kàngamam yi nga xam ne daf leen am te vraiment ñu mën a défendre son projet. projet bi moom bu ngeen ci waxee bu ngeen ci waxul ñun ñi ngi xam fi mu toll ñi ko mën a défendre ñi ngi koy défendre muy les influenceurs. jubal jubbanti. patriote yi moom bàyyiwuñ kenn ak gem bi yéen a moom seen i télé yéen a moom seen i rajo waaye ñun ñoo moom réseaux sociaux. loolu moo nekkoon sama speech boo xam ne bëggoon naa ko vraiment wax ko di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne ñu bari nag taxaw nañ ko. ñun ba tey waxuñu sa papa daa bon de. waaw niwuñu sa papa daa bon. yow yaa tudd suñu papa ñu tudd sa papa. génne fi sa démb bi bàyyi ci wàllu way. parce que man ci laa xam ne sama papa ku baax la ndekete. yow waxuñu la dara sa bàyyi fi way ndaga ñu génne ndaga. amul benn kilifa diine bu ma woowul ne ma man maay sa papa. ak a yomb te duñu siteel benn tur. amul benn kilifa diine bu ma woowul ne ma ñoo bokk papa. waaw kilifa politique yi kilifa aada yi moom deñ la woo waaye ñun Sonko rek. donc loolu aussi dama koy rafetlu. nii rek lañ koy jàppoo de ku wàcc sunu bàyyi Sonko ñu wàcc la ku ko yéeg ñu yéeg la ba yegg la fu la yàggal yàlla yéegul. am ci fierté suma papa di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér. yàlla na dund ba nga yóbbu ko màkk yóbbaati waay yàlla na gudd fan lool ba fekkee njëriñu sëtam loolu moom dama ko koy ñaanal en tant que doomu aadama sa doom ji nag nee na day jënd guerre bee waay waaw nee na day sa baay moom lu mu mas a xalam. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki patriote yi maa leen di bëggee bu baax di leen siyaare 72 bi sama gars yi moom patriote yi bëgg réew mi képp ku xalaat lu neex defal mais ginnaaw suñu borom buñ la jàppee nga xam ne yàllaay buur de Pape Ngagne Ndiaye génn na nee nañ li coow li bari nañ waxtu génn ci papa yi acca kon xam nga ne liñ la mi def metti na léegi lan moo tax ngeen bàyyi nit ñi ñuy toog seen plateau yi di saaga papa yi jàmbur yi guddeeg bëccëg xanaa kon Sidna Ousmane du papa yi jàmbur am ñu ko bëgg am ñu ko sopp mu nekk jàmbaar giñ ñaa ci suñu borom patriote yi moom da njaboot gu dafa bari ñii dañuy jóg buñ jógee ay parisol la ñuy jógee ñii di jóge ay bultuuf ñii ay kurus di dóor ñii ay sump sax gars yi dañ koy dóor luñ am dañ koy dóor ay cuuraay yi parce que ñun noonu lan mel boo ñu tooñee bu ñu jógee ku ne day jóg ak li mu am kuy xeex nag léegi am ngay xeexe. Naby Vision. njaboot gi dafa bari kenn ku nekk bu jógee ñi ay mool la ñuy jógee ñi ay tey saa yi lu ne moo tax képp ku leen di tooñ leen ndànk parce que pendant une semaine dañuy dal sa kaw de dañ lay bule de kuy xeex li nga am ngay xeexe ñun lii la ñu am bari nañ ñu kenn ku ne ak façon de faire bi nga yor moo tax patriote boo leen tooñ leen ndànk comme nag jënd nga glace nee nga nañ leen waxte génn ci papa yi Ousmane Sonko kenn du ko xeex TFM ñu ngi leen di seetaan képp ku ko xeex ñu xeex la ku ko xas ñu xas la ku ko saaga ñu saaga la fii la ñu nekk respecté leen nit ñi te respecté sénégalais yi leen di seetaan comme nag alhamdulilah mi ngi noonu doxal leen rek mais képp kuy xalaat suñu 72 heures yi te dañ koy yokku de ay mool ak loolu la ñuy jël leen ko do da nga dëkk ci ñaaj yàlla Sidna Ousmane da ngeen ko respecté ci réew mi Sidna Ousmane Sonko lii mu daj ci réew mi bu doon yeneen réew mi héros la fay doon ngeen bëgg nekk di ko saaga guddeeg bëccëg suñ borom wàcceel ko ay ndaw ñu ànd ak moom ku ko saaga ci kàttan suñ borom danañ la 72 heures ba say mbokk génn ci yow ñam nga ñeneen danañ ñamaat waaw doxal la rek yàlla defal la jàmm bonne continuation def ci réew mi jàmm rek
jàmm rek ngeen ñiw ci ngeen ñi woo de aw ay lañu am ba mu mat sëkk képp ku ñu ci woo billahi lazim dañ la ciy fekk si mais ban xale la fi papa ngoyan ndaga yàqal na may naa law ndaga li ndaga ku mu képp nga yàllax ndi koy saaga jeex si ndaga ji ay woleen si ndaga li ndaga lu mu xees ndagaay dëgg si ndaga li waaye ndaga lu mu ñuul ndagaay jiitu si ndaga di ay si ndaga li oh tey na saa waay daa génn nag di kaas nee na xeex bi ay baay waru cee bokk ñu Ousmane sunu baay la te ku ko xëcc ba nga ñëw ba ko tuuti ñu xëcc la ba nga ñëw tuuti sa baay xanaa foofu neex na moo tax gis nga nag da ngeen a war a nekk nit gis nga di wax ci baay jàmbur lu mu méttee gis nga ba ñu xëccee sa baay tuuti ko gis nga lu mu la méttee noonu la nag ñun ku ñu tuuti ku laal Ousmane daf ñuy métti kon yow dofoo nit njaay nga doo fi génnate waxatu Ousmane lu fi ndoo ko waxati wax ba xëcc sa baay naan ko ndaga ji ay waleen si ndagali ndaga yàqal naa may naa law. salaamaaleykum patriotes yi nuyu naa tout le monde jox leen seen wàccuwaay mais 72 heures yi def na effet de parce que fils de Ndaga mi ngi laaj droit d'auteur nag mooy loo fent moom ko kenn waru koo tudd wala ku ko tudd da laa war a fay loolu mooy droit d'auteur fils de Ndaga avoué na ni ñoom ñoo moom Ndaga Njaay kon leer na 72 heures yi def na effet parce que dañ doon laam-laamee ku moom Ndaga ak ku moomul Ndaga mais fils de Ndaga avoué na nee na ñoom ñoo moom Ndaga parce que mi ngi laaj droit d'auteur kon loolu leer na bref Papa Ngagne Naby Vision da nga sa biir wax da nga ci wax ni nañ leen warmaal bàyyi ñu nangu loolu ànd ci bëgg ñu warmaal bàyyi waaye Ousmane Sonko dafa nekk bàyyi dafa nekk kilifa parce que Ousmane Sonko jàpp naa ni président Ousmane Sonko jàpp naa ni réew mii ñi ko ci ëpp njaboot bariwul ñi ko ëpp njaboot ci réew mii bariwul waaw koo xam ni tey su laajan ay millions ay milliards léegi ñu dajaleel ko jox ko bu ne woon dem leen bayyi léegi ñu bayyi watu sax bu ne woon watu leen léegi ñu watu su génne woon benn yére ni dee leen sol yére bii léegi ñun ñëpp ñu sol ko léegi kooku jàpp naa ne kuy wormaal nit war nga ko wormaal ndax ñi ko ëppale ak njaboot ci réew mi bariwul boo ñëwee ci wàllu bàyyi léegi nga ni délit d'opinion dafa am Sénégal léegi parce que ku mel ni ay Abdou Nguer ay Badara Gadiaga ay Assane Diouf ñooñu nga wax ñëpp sa àqulaay taalaa yow Papa Ngagne xam nga ni kenn jàppewu leen délit d'opinion ak sa àqulaay taalaa xam nga lan mooy délit d'opinion kenn jàppewu leen délit d'opinion délit d'opinion mooy wax sa xalaat ci penc mi ak wax sa gis-gis ñu jàpp la mais loolu amul sa intervention démb bi xam nga kañ la doon neex bi nga xamante ni Abdou Nguer taxaw na ci penc mi ni ku ma fay 1 million ma saaga Ousmane Sonko booba boo toogoon sa plateau boobu ni ko rakk li nga wax waroo koo wax parce que Ousmane Sonko kilifa la ku la fay waroo koo saaga kon tey boo dellu see wax ni nga waxee démb sax dinañ xam ni yow yaa ngi ci sa ligne waaw maanaam honnête nga quoi parce que bi mu waxee lu mu war a wax artu nga ko Badara Gadiaga moom léegi dama ko tuddee tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko moom ci Sonko lay tàmbalee ci Sonko lay yem day jàkkaarloo nit ci plateau bi kooku wax ba pare mu ni ko yow waxuma la Ousmane Sonko sa leader laay wax di ko xas di ko saaga di ko wax ju ñaaw di ko sosal loolu mooy délit d'opinion loolu mooy liberté d'expression Assane Diouf taxaw saaga ban ko jàppee nag weddi na nee na saagawul premier ministre Ousmane Sonko waaw waaye dafa saaga nga rafetlu nga loolu lépp da nga ko rafetlu parce que da nga ni loolu lépp délit d'opinion la loolu lépp dara du ci délit d'opinion Abdou Nguer ba mu taxawee fii juge Badio Camara faatu mu naan dañu war a def autopsie ndax Moustapha Ba faatu na am na keneen ku nekkoon trésor faatu na ñi ni faatoo dafa ëpp xalaat lay jariñ ku toog di wax jooju ci penc am na lu tax nga koy wax boobu da nga ko war na woo ni ko respecteel Sénégalais te woddu say kàddu defal say chronique donte doo chroniqueur ndax moom du chroniqueur waaye donte doo chroniqueur am na ñu nangu ni chroniqueur nga toogal ci plateau yi défendre say idée te bàyyi wax ju ñaaw ji bàyyi saaga yi loolu boo ko defoon tey boo ñëwee waxee nii nga waxee sax dinañ xam ni yow da nga objectif mais defoo ko ñoom bari xaste di saaga di wax ju ñaaw kenn mësulaa dégg nga wax xam nga lan mooy délit d'opinion délit d'opinion mooy Naby Vision Ousmane Diagne def benn emoji ñetti emoji
ñu jëli ko ne ko lu tax ngay ree loolu mooy délit d'opinion. bind benn post Facebook ñu jàppale ne lu tax nga koy bind te waxoo ci loi yi loolu mooy délit d'opinion. former groupe WhatsApp di ca waxtaan loo xam ni luy avancer loo sa parti la ak luy avancer loo réew mi ñu jël si la ne la lu tax ngay former groupe WhatsApp loolu mooy délit d'opinion. waaye li nga bëgg a tuddee délit d'opinion saaga du délit d'opinion man xam nga ci dara semaine bii passé kenn saaga wula de kenn waxula lu ñaaw waxi paa bi lan fàttali rek mais def na effet ba nga naan nan wormaal paa yi donte yaa ngi koy jéem a justifier naan waaw su may wax nan wormaal paa yi sama baay bokku ci kay sama baay taxul kay ndax dafa def effet. gis nga ni mu méttee ba nga ne nan wormaal paa yi kon ñii saaga waroo leen a encouragé te maanaam boo leen di wax ni ay délit d'opinion la leen jàppee yaa ngi leen di encouragé fii ba fi ñii ñëw ak léegi amuñu kenn ku ñu jàppee délit d'opinion ñii ay rapport moo leen épinglé ñii ay wax moo leen dugal mais délit d'opinion yoo xam nga ne amu fi. salaamaaleykum waa axlu jënd galaas tey dañoo jënd galaas billaahi waaw tey moom duñu wax ndaga Njaay Ali Sey la moo duñu ko wax waaye nag man li ma gënal mooy nag wax dëgg yàlla Pape Ngagne lii nga def nii nag say gars yi ñoo ko waroon a def waaye du yow say directeur dañoo ko waroon a def waaye nag am na solo ko defee rek xam naa dañuy taraxlaxe rek bàyyi leen bu ko defee ñu wax ak Baye Ousmane Sonko mu lever mot d'ordre bi nga xamante nii moom la jëlan pour benn cadre politique bu ñu ci télé bi ndax loolu yaakaar naa xanaa Baye Sonko duñu ko bañal. salaam sama gars yi maa leen di siyaar bu wër di leen màggal di leen bëggee bu wër non man Waly Gara dina ma rey quoi Bart ak Waly Gara benn lañ Bart boo koy séen da nga yaakaar lu bare ngi ci moom ndax ngeen xam nga jaagar beeg xam nga Waly Gara boo ko daan séen nii bi mu nekkee dëkk ba gars yi wër ko ci géew bu dugg see affaire bi doon def benn buzz bu ñëpp la yéemoon mais boo ko indee ci plateau bi rek découragé ci moom quoi ndax da nga yaakaar ni am na leneen lu bëri lu mu téye mais ndekete dara newul ci moom lu dul ay xaw ma ngeen baal ma ci kàddu geeg ñun ay boy town la ñoo li ma leen di wax mu ngi suñ kanam ak yow xam nga ma tii ma kone ay yooyu daal la fi Bart indi ba léegi man Bart xuma kañ lay màgg ci politique rek barki alxuraan Bart góorgóorlu man moom bëgg naa nga doon dara quoi taxaw nii jàkkaarloog gars yi au moins affaire bi jax mais nii nga ko nar a jàppoo nii du dem de dama lay wax lu garaaw nag nii moom du dem il fallait nga jéem a dëggal sa bopp ci beneen façon bu fekkee xam-xam bi dafa doyul jar na nga dem wuti xam-xam. Naby Vision ñëw am débat yoo xam nga jéem ci dugg di expliquer loo xam dina dugg ci nopp sénégalais mais jàpp ni gars politique daal ci temps bi la yem diggante Mermoz Sacré-Cœur waaxu côté Baobab ñëw yaakaar ni maire yi nuyu la sama doom ji nangam ak nangam nga yaakaar ni politique foofu la yem. Bart boo bëggee dara ci réew mi di nga jéem a barti dugg ci àll bi dugg ci village yi wax naa loolu leer nag Pape Ngagne nag yow man danga may bëgg a jaaxal parce que yow ñëw nga wax lu la neex ba léegi amul benn patriote man ci ñi ma gis ku la ni yow sa papa lii wala sa papa laa gars yi dañoo jël woy bu sa papa woyoon pour wan la ni ñoom fan su paa bi lañ ñu jël son bi tegaat ko di fecc nga mer mais man réew mi jaxasoo na barki alxuraan réew mi jaxasoo na nag fii ba léegi kenn tontuwul kenn sa son daal son paa bi lañ teg di ci danse lu neex xawma lan lal buy yëngu ku ko mborooma ko yëngal kii yàlla ndiku nga gis sa bopp li day wane ne rek lu waaye di def na ko sóoraale ëllëg rek réew mi neex na nag instant bi léegi ngeen gis Bougane génn parce que Pape Ngagne li mu wax nii ndeysaan tey dama ko sax yërëm parce que nee na Ousmane Sonko bu ngeen boycotté plateau bi xam bële paas doonoon dëggal boppam naan noo xoola boo boycotté plateau yi tamit yéene ciy perte mais tey daa mujj naan non léegi bu fekkee ne da ngeen boycotté ñun ñu toog fii di wax kon jaratu ko finalement ñoom neen ñooy toog di wax seen biir te nii Bart teewe ni da leen xool semaine prochaine Bougane mooy ñëw de xam nga ñoom bariwuñ opposant yi bariwuñ quoi ay 5 lañ xam a 4 léegi ñoom ñooy nekk di wër parce que kenn bëggul bàyyi moromam ak terrain bi quoi barki alxuraanul karim opposition bi ñoo xorom rek. salaamaaleykum ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ci waxi Pape Ngagne ji laay ñëw Pape Ngagne nga ni wax ji ñu génn ci bàyyi ñu génn ko ci waaw xam naa waa jooju noonu ñu doon waxal Badara Gadiaga wax waxam ju rëy jooju noonu ma noppi nga ko ci soutenir xam naa du bàyyi jàmbur de ay doomam daa mel ni ñoom génnagul leeral de ay doomam de ñoom génnuñu naan suñu bàyyi li leen ñu wax
waaye daa génn daa mel ni yow leen wax jëmal ko ci sa waajur xaw na laa metti lool li njabootu Ousmane Sonko gi génnoon kii dafa mel nag 72 heures yi xaw naa dal gaa yi nag loolu Assane Mesere ne woon 72 heures yi xajul ci kenn ku dul moom waaye daa mel maa ngi koy waaj a gëm waaw na saf rek nay saf rek képp koo xam si daal wax nga dëgg suñu noonu wax yi biram su lay ñun daal sa waay leen a nekk mooy bu leen tooñ